lansone jabi sibi moy rir ba tay ci nopi wa défense bi jappé condam avocat état bi ne det mom lansone jabi observateur né ci mbiri dafa engager responsabilité état sénégal bi muy japp né dafa jalgati signé gi mu signé ak dego digam ak nawlem yu cdao kon mu né mom procureur général wax ji moy état bi wara waccio lolé neb dego waye doy avocat yu wara taxaw nan nañu sanni ci pol ak mbalit mom aré cdao lolé sax mu né lu ko jaxal le bet ke ci le quotidien yi procureur général di ci bam tu né ken munuta sanni ci wedga aré cdao ndax dafa tuké ci eutep até di juridiction ci vox populi yene cabinet danaka ab deñ bu daanu la won demb ci bir tribunal cadre du procureur général ndax mu ngi né da no wara waccio aré cdao bi ndax dogali cdao sañul bañ la ci état bi vox populi né até kat bi nak di dem ba kanji dak na yef yi bo fi lek ayu beus le 18 juin ngir jot ci dogalu cdao bobé les échos japp né la sene jabi dafa fipu ci kanamu état bi dogal jaré fu safa nok fu ministre de la justice jaar agent judiciaire de l'état ak avocat état bi ndax lamu japp mom procureur général mo état bi dafa jalgati yonal gi dox digam ak cdao jalgati akku khalifa sall ci la cloche ba tay procureur général di ci wax né sa yu ñu tégué daanu sakku ci mom mu doxal ci sasi mom état bi parc général ci bopam mo wara doxale ci sasi bobé dogalu daan yene kay bi ci waxit né jabi libéré na khalifa sall source a diko fëlu ci nan procureur général dindil na mënut ye khalifa sall ci yene kay bi mom Seyni Ndiaye dip analyste politique né yon di droit mo am ndam demb ci yef ye dub ngeegelu politique la tribune né khalifa sall danaka genn na ci caisse gi ak caisse d'avance bi ko dougal xebeuf ci quotidien di fatali né demb kanji nak moy ki dogal 18 juin lay doon waye ci yene kay bi avocat état bi ñinga nan cour de justice bu CDAO du CPI du lenen Serina Tango yu défense bi di len xamal ñom né sañ sañ bu xoot bu nit ki jalgatiko du xali sey likoy defaraat enquête japp né demb ci autorité bi nak doxalinu sagesse jib na fa manam kilifa yu mat até kat bi daldi toxal mbiri ba filek ayu beus ngir jot ci dogalum CDAO bi avocat yit nako nonu am nañu ayu beus ngir am bobé dogal procureur général di defa boté mom ci ñuy waccio dogal li mbota yi nga xamanteni Sénégal bolé na ci bopam ci Afrique sawu jant walu yoon ba tay ak ñaar yi kilifa yenen ci ami jafé jafé Abdouaziz Ndiaye promoteur won ci walu lamb ak Daouda Mbow NVA Aziz Ndiaye mom observateur né la codique def lob garda vi ci kanamu section de recherche moy ab naxé ci walu diw gi nga xamanteni ci lay yëngu ci xamunu qualité ba ak lu mu andal diw genen gu nu xamul kon qualité bi buñu duy ci bouteille j'adore service direction commerce intérieur nak ñoko defa plainte ginaaw ñu né bu ñuko dal liggéey li jamono yolé yene kay bi di groupe futur média né ku moyul nak mom Aziz Ndiaye mu jaar tay ci suba ci kanamu procureur Daouda Mbow mom libération né scientif ñokoy ndortal daganal ko paru lewul jaaré ko ci bande organisée waral parc bi sak won ñu tek loxo juge tek ko tuuma waye may ko liberté provisoire di tuuma nak yo xamanteni mom Daouda Mbow wedd nako bam set wicc walu politique Macky Sall ñi té la paix ci ndajem crypté fol parti bi den xamal né amul benn pression bu teggu ci ndodam amul it len lu koy téré yeggalé trac bien supposé mal acquis di dabu gi ñel ko paria scan wi di lu ñu jang ci observateur ci yeni kay bi mu tek ci mom Macky Sall ñi tua paix né ñom ño yoré majorité bi ak ñinu lengol ño am légitimité di carton gu len lew dong kon gisul lu waral ño ra bayyi terrain bi ak ño xamné dañuy wër di wax lu safa nok lu wërul ak manipuler scan wi opposition bobé tax muy wax nak wal fadjiri né takku nañu ngir dal di defante ak mom ëlëk ci aljuma ji fas nañ yéné def manifestation ñu am ci ndigal am dét manifestation bobu nak ñu tamu bisab aljuma le 13 ngëm ngëm da jaalal lu ndeké bu ñu jangé yéné kay bi di réew mi ndax lañu bëgg ñu né moy Macky Sall mu laxasu ci jafé jafé ndax bisab le 13 bi ci les échos opposition bobé nak di ci wax ëlëk ci les échos opposition bobu nak di ci wo ëlëk askan wi ci manifestation bi ñu génn def mbolo and ci ak ñom ci yoyé jamono ci la cloche cadre yu APR yi bokku na ci ñom ministre Morgom di leen jappé ñom opposition bu Sénégal ay irresponsable ñu matul ci li fo ndax mu né ñu mandat ay cadre yu wërul ak manipuler askan wi walu sport ak ciowal mondial bi ñël Sénégal kaka mbod di génné nak lañu ci xol ba ci yéne kay bi di stade ginaaw bi nga xamanteni bayi nañ ko ci bande de touche bi lamu gis mom kaka mbod moy dañu ko sacrifier ngir ndari ñew ñeneen ni mondial bi nak final bi dimanche le digënté France ak Croatie jang ko ci record Belgique ak Angleterre di jëfëcio 3e place bi walu lamb njangat yi wéy ñël lamb bi ëmm seen bo dax jé ci sunu lamb ipo ngari